jullit ñu bari subhanallah dañoo sàggane mooy jaamu yàlla bi ak digle yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi alayhi salaatu wasalaam day wax lii nag concerné góor waaye concerné jigéen, kon concerné na la sama mbokk bu góor ak sama mbokk bu jigéen. jullit warul toog lu dépassé 40 jours fekk ay weewam wàññiwu ko, moustache wàññiwu ko, poqotaan karaw poqotaan naka noonu dindiwu ko, ak karaw li nga xamante ne moom mooy suufu nàqam wala boog suufu biiram. subhana jigéen ñu bari ak ay góor ñu bari dañuy sàggan, ñenn ñi bu ñu defee nii subhanallah, ñenn ñi seen weey tilim salte. donc chaque semaine war nga ko wàññi wala boog chaque 10 jours, mais en tout cas bu mu dépassé 40 jours. yonent bi alayhi salaatu wasalaam day wax ci xadis boo xam ne muslim soloo na ko, mu ne wuqita lana, beneen bi nasaa'i mu ne waqata lana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. naam mu ne fii qassi shaarib, wàññi li nga xam mooy moustache, gis nga, waa mu ne fii qassi shaarib, naam wa taqlimi al azafir, mooy weey daal di koy dindi, ak li nga xamante ne moom mooy natf, li nga xamante ne moom mooy al ibit, mooy karaw poqotaan, ak li nga xam moom mooy karaw suufu naq. subhanallah loolu ñu war ci bàyyi xel, mooy waxalqul aana. jigéen ñu bari ak ay góor ñu bari sàggane ko, kon nañ ci bàyyi xel incha allah. loolu day firndeel ni bëgg nañ yàlla, bëgg nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla na yàlla dugal ñu aljanna ñun ñëpp, allahumma amin ya rab.